mbokk yi amaat nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee ci gën a fës xibaaru météo yi mooy ab poussière boo xam am nañ ko dem ba tey poussière bi naam sëkkul bu baax mais am na ci gox-goxaan yu bëri ci bët gànnaar bi mën a wàll tuuti ci digg réew mi kon Ndakaaru sax par yenn saa ñu am ci poussière boobu ndànk nañ ci bàyyi xel bu baax loolu nag ànd nag seddaay boo xam mi ngi fi ba tey ci guddi gi jëm ci fajar gi. ñu xool niir yi nag nu muy demee ci Afrique sowu jant niir yooyu boo ko xoolee par rapport ak démb niir yi xawoon a wàññeeku mais am nañu ay niir yoo xam day jóge ci géej gi daal di wàll dugg ci réew mi loolu terewul ba tey nag ngelaw li nga xam day upp jël ànd ak sedd mi ngi fi ba tey ak ngelaw jaas li nga xam day jóge ci saara bi indi mbooyoo moo xam day tar pareen sam poussière boobu ñuy wax mën naa wàlli tuuti ci bët gànnaar bi dem tuuti ci digg réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy demee lu mel ni Ziguinchor daal mooy gën a sedd parce que na am fukki degré juróom benn ci guddi gi Dakar na am fukki degré juróom ñett moom ak Ndar fukki degré juróom ñaar ñu am ko Thiès bu ñu demee ba ci côté Mbour foofu mooy jël raw gàddu te Mbour du sedd lool ci guddi na am ñaar fukki degré la ñuy séntu tey ji ci guddi gi Kaolack tamit na am ñaar fukki degré bu ñu demee ba Tamba ak Bakel tamit foofu mooy raw tuuti ci guddi gi par rapport ak yeneen gox-goxaan yi parce que yeneen gox-goxaan yooyu fu mel ni Kaolack dina am fukki degré juróom benn Kaffrine am fukki degré juróom ñaar fu mel ni Kédougou fukki degré juróom ñett ak asamaan soo xam par yenn saa ñu am ay niir par yenn saa tam ñu gis weer tuuti ci guddi gi ñu xool bëccëg gi nag nu muy demee ci wàllu tàngooru bëccëg bi daanaka du am Dakar parce que Dakar na feex tuuti parce que na am ñaar fukki degré ñeent donc li ci des yëpp fanweeri degré rek lu tegal nañuy am fu mel ni fële ca Ndar na am fanweeri degré juróom-ñeent fanweeri degré ñaar ñu am koy diggante Thiès Mbour fanweeri degré juróom-ñaar bu ñu demee ba ci Ziguinchor mu am fanweeri degré juróom-ñeent Mbour Ziguinchor moo jël raw gàddu gi parce que démb dañoo noon Kédougou moo da jëloon raw gàddu gi mais bi yoon Ziguinchor mooy gën a tàng asamaan soo xam daanaka du am ay niir asamaan su leer la ñuy am jant bi na fenk bu baax ci bët saalum réew mi côté ndukkumaan bi bu ñu demee ba ci penk bi tam jant bi na fenk bu baax penk boobu sax lu mel ni Matam na am fanweeri degré juróom benn Bakel am fanweeri degré juróom ñaar fanweeri degré juróom ñu am ko Tambacounda fanweeri degré juróom benn ñu am ko Kédougou bu ñu demee ba ci kaw bët gànnaar bi Podor na am fanweeri degré ñett donc mbokk yi bu ñu ko tënkee sedd bi mi ngi fi ba tey sedd guddi gi jëm ci fajar gi ak poussière boo xam ne ràññeel lañ ko depuis démb poussière bi daanaka bëriwul noonu mais nañ ci bàyyi xel bu baax poussière boobu day wàcc ndànk jëm ci digg bët saalum réew bi bët gànnaaru ba laal tuuti ci côté Ndakaaru mais nag teer donc ci côté tey ci guddi jëm ci ëllëg loolu nag teeru mu am sedd boo xam ñu ngi ko fi am ba tey donc mbokk loolu la ñu indi leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm mais bu leen bàyyi fàtte xel suñu site Twitter YouTube ak ANACIM Facebook loolu la ñu leen indi loon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam